كما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. di jël saa su ne rek dars ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy Seyrul Qalb. tey nag ñu ngi fas yéene jël ñaar fukk ak ñetteelu tomb. baay mi ngi naan bi zamzama fawqa al-bi'ri min batni makkatin unaashidu madha al-haashimi mutarannima. At the place of Zamzam water in the center of the Makkah, I sing the praises of the Prophet Hashimi in a Marjam voice. À l'endroit de l'eau de Zamzam au centre de la Mecque, je chante les éloges du Prophète Hashimi à voix moyenne. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne bi Zamzam ca Zamzam fawqal birri ci kaw teeni Zamzam fawqal bi'ri ci kaw teenu Zamzam min batni makkatin tukkee ci xuri Makka unaashidu maa ngi jooru madhal Haashimi tàggak yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kay kojak Haashimi mutarannima may aji randamtalu. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne maa ngi nii ca baytallahi alxaram ca makkatal mukarram ma toog foo xamante ne ni sama suuf ndoxu Zamzam moo fa ne ca biir xoli Makka di wéy tàggat yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mi ngi bokk ci askanu Haashimi waaye di ko def ci anab boo xamante ne dañu naan demee randamtalu. kon mbokk yi ñi ngi leen di sant.